ñun ñëpp daf ñuy dal jote ak koo xamante ne liggéey moo ñu boole. salaamaaleykum, maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. nan nga mën a def ak ban doxalin nga mën a am bu dee seetlu nga ne yow de am na koo xamante ne jote ngeen li nga xamante ne da nga ko war a moytu mooy seetaan rek yaakaar ne ëllëg situation bi dina xëy suba soppeekul boppam. kon li nga xamante ne moom nga war a def mooy xool bu baax a baax nan ngay def ba jokkalanteex nit ki ba nga xamante ne situation bi dina changer ndax jote boobu bi ngeen di jote dina dem ba yàq seen liggéey ëllëg wala liggéey bi nga xamante ne mënoon na am résultat yu gën dina dem ba am problème ndaxte jote boobu ngeen jote doo leen mën a waxtaan te boo leen mënulee waxtaan doo leen mën a liggéey bu baax a baax. kon li ngay njëkk a def mooy seet problème bi nga xamante ne seetlu nga ko wala li nga xamante ne andi na ngeen jote ndax si yow la jóge ndax boo bëggee xam nag léegi ndax si yow la jóge da ngay seet ndax nit ki ni mu doon doxalee nekkoon na loo xamante ne gêné wu la woon amuloo si woon benn problème nga xëy suba am problème si loolu wala mu nekk loo xamante ne ñeneen ñëpp bu ñu jëfee noonu du la déranger waaye bu dee kooku moom bu ko defee rek loolu mu déranger la. kon ñaar yooyu boo ko seetloo sa bopp nga war a xool balaa ngay dem xool nit ki nga xool sa bopp lan moo tax kii bu ko defee mu am problème si yow wala lan moo tax bu njëkk ba problème bi déranger wu la woon léegi doxalin boobu xëy suba déranger la. boo seetee ñaar yooyu ba pare nga ne léegi bëgg naa régler problème bi da ngay xool ban bés moo gën bu dee da ngeen nekk situation boo xamante ne liggéey bi dafa tar mun na am waxtu boobu gënul pour ngeen am waxtaan bi kon su boobaa da ngay xaar ba nga xamante ne jàpp nga ne heure bi wala période bi jàpp naa ne su ma ci waxtaanee ak nit ki ci la may gën a mun a dégg kon su boobaa bés boobu ngay tànn. yenn saa yi tamit jël waxtaan boobu nga yóbbu ko feneen nga gisee nit kooku feneen fu dul ci bërëbu liggéeykaay bi mun na am dina tax tamit nit ki gën la mun liggéey ndaxte su boobaa changer ngeen cadre changer ngeen espace. boo xasee ba def loolu nga xool bu baax ne man de waxtaan bi su ma sañoon lii laa siy jële loolu dafa am solo nga xool lan mooy sa yaakaar ci waxtaan boobu nga bëgg a am nit ki ndax wane ne yow lii nga sentir wala wane ne nit ki yow yaa ko ëpp doole wala lu mel noonu wala ndax dëggantaan bëgg nga andi solution bëgg nga situation bi soppeeku ndax ngir ngeen gën a mun liggéey ëllëg. boo xoolee bu baax a baax yow lan nga yaakaar ci waxtaan bi lan nga bëgg ci waxtaan boobu nga jël bés pour am waxtaan boobu booy tàmmali waxtaan bi dafa laaj nga wax ak nit ki ne ko man de lii laa jublu ci waxtaan bi lii moo tax ma bëgg ñu am waxtaan bi. beneen bi tamit mooy booy wax ak nit ki bul laal ki nga xamante ne nit ki jikkoom wala éducation am wala valeur am wala di naan nit ki yow nii nga mel yu mel noonu ndaxte koo jël rek ne ko yow nii nga mel su boobaa waxtaan bi dina metti torop waaye mën nga ne nit ki comportement bi nga am doxalin bii nga am moo andi problème bi kon doo tudd nit ki doo tudd jikko nit ki wala melokaanu nit ki da ngay laal li nga xamante ne moom moo andi problème li nga xamante ne doxalin bi nga xamante ne moo andi histoire bi wala moo andi problème bi. beneen bi mujj mooy du ne rek da ngeen di nekk yéen ñaar di wax ku nekk di wax waaw problème bi lii la problème bi la déedéet booy wax ak nit ki da nga koy wan ne da nga bëgg a waxtaan ak moom ngir yéen ñaar boolee ngeen xool comportement boobu wala doxalin boobu nan ngeen ci mën a andiwee ay solution su boobaa nit ki du jàpp ne yéen ñaar yéenay jotee wala lu mel noonu dina jàpp ne kon de kii lim may wax daf ma bëgg dimbali day mel ni daal kii mu ngi nekk sa camp wala mu ngi nekk sa côté pour que yéen ñaar ngeen di xool doxalin boobu naka ngeen di ko soppee donc yooyu lañ leen andiloon pour mun a xool problème boo xamante ne wala histoire boo xamante ne am na ci bërëbu liggéeykaay nan ngeen mën a waxtaanee nan ngeen ban doxalin ngeen mën a am ba soppi situation boobu. maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ba dimanche prochain ci épisode VSD Mina Pro bi di ñëw.